dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kay xëyndoo tàmbale ko direct news naka dikkaat na naka ci exécution budget 2023 Moustapha Ba naka moo nga ca biir bu baax a baax ndax ci atum 2022 bi moom la crise russo-ukrainienne naka ak covid-19 naka ñoom affecté nañ bu baax a baax grande orientation budgétaire yi nga xamante ni si moo laal réewum Sénégal naka laas yéene kay di ko feelu te naan taux d'engagement bi naka mu ngi toll ci 95,7% d'ordonnance boo xamante ni si moo ñeel naka 95,4% budget 2022 bi naka ñu ngi koy exécuté ci bonne condition maanaam anam yi nga xamante moom lañ koy soxlaa rek ca lañ koy def nag loolu la ñu bëgg de ci jamono joojee moom étudiants yi faree ci UVS moom ci jamono ji naka ñoo ngay xeex naka guerre ndax la ñu bëgg rek moo di ñu orienté leen ndax la ñu leen def naka dafa métti jàng ba licence am moyenne ñu ne doo fi jàngee naka loolu naka la ñu naqaru naka ba tax naka ñoom ñu takk ay morceau xonq boobu ak léegi di grève ak ñi nga xamante ni moo di administration boobu lee daaraam ñu bàyyi loolu nag te wax benn at bi nga xamante ni si am na ko terre boobu nag jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi koy exploité naka ci beaux commerciaux naka ab tache noire nag am na luy ñuul si sow mi dossier bu yaatu nag la ci l'info yéene kaay def naka waaye nag ci jamono joojee ñoom ñoo ngay ndamu nag ne 17 millions naka ci ay passagers jot nañ koo yóbbu nag yemoog nag ak population Sénégal Le Soleil yéene kaay mooy wax la mu ca xamle rek moo di usagers yi maanaam ñi nga xamante ni si ñooy jël terre bi naka di dem ak dikk nag ñoom la ñu bëgg rek moo di ñokkal leen ay raam yu bees ndax gis nañ naka terre bi moo am na njëriñ nag grève transporteur yi ak Australie naka jàppale naka Mansour Faye moo ngi jox nag ay assurance am Le Quotidien yéene kaay di ci dikkaat di ko feelu naka ci loolee mouvement d'humeur dem ci transporteurs yi Mansour Faye moom naka dëggu na ci volant bi naka la mu xamle moo di état bi moom du ngeen munti wax yi tamit day respecté li nga xamante ni moo di mesures yi amul den luy tax rek boo ñu deltu ginnaaw ñi nga xamante ni si dañoo bëgg mu démissionné moom Mansour Faye mooy wax ci biir yéenekaay bi nee naka bu yeboo naka naanu xaaraat naka tuuwaale naka ak loolu muutuwaale naka daanu toogaat ba ci kanam te xam ne naka moom demagul Sud Quotidien dikkaat ci loolu ak grève illimité bi nga xamante ni moom la transporteurs yi dal dee dëkkaat bi naka ni ki tey ji naka Mansour Faye averti naka li nga xamante ni moo lee fauti ndax jàpp na ne du bàyyi dara effort yi nga xamante ni si état bu Sénégal def na ko ndax ñoom la leen tax a jóg moo di fexe rek bu askan yu nekk ci jàmm ak salaam enquête yéenekaay ni jàmm ak salaam kay amut dew si nekko trans scandale tentaculaire naka la ñu dal dee gis ndax loolee naka lu amoon sa port autonome bu Dakar am na ci loo xamante ni ba saa si tembi nag leeragul ci nekko trans boobu am na ci bëri ñoo xamante ni tudd nañ seen tur naka ci mbir mi réew mi ak li ko waral nag réew mi ak hausse des prix mesures contre les accidents grève jëm ci transport ak information yi nga xamante ni si waaye itam contradictoire yi ñu daal dee joxal nag ab confusion totale boo xamante ni booy xool naka moo ci daal dee am naka yéenekaay bi di réew mi ca la xëy fasal naka bés bi le jour di kaat ci loolee te Mansour Faye naka droit dans ses bottes naka Mansour Faye moo ngi joxe assurance di dalal xelu askan wi ak mbooleem risque bi nga xamante ni moo lalu ci yoon bi nee na nag ñi nga xamante ni ñoo bëgg mu daal dee dem bu yeboo nag ñu xam ne daanu toogaat muñ nag te moom waajagul nag moom nag nee na la ko tax a jóg rek moo di def focus nag ci mission bi nga xamante ni moom lañ ko dénk waaye di wax waxu démission moom loolee moom bu yeboo ñu xaar te xam ne nag waajagul ko ci Sénégal coow rek Tribune yéenekaay moom di kàttan ci leen te moo di révélation yi nga xamante ni si moom la livre bu bees bu Cheikh Yérim Seck bi daal dee def moom nag futti ba set wecc Macky ak Sonko la daal dee def nee na nag position délicate bu doy waar bi nga xamante ni leaderu Pastef bi nag fekk nañ ko moom ak benn Gambien ci benn oto foofee ca corniche bi yéenekaay bi xëy na see dikkaat loolee nag daanaka Cheikh Yérim Seck rek moo ko daal dee xaatim ci livre am bi nee na Macky daal nag gannaaw bi nga xamante ni si yëg na mbirum affaire boobee nag daanaka nag daf cee teggi loxom ba mu set wecc nag ci Sénégal ak problème yi fi am te mooy yéenekaay dikkaat nag ci habitué à reculer ak incapable de faire de respecter ses décisions la nouvelle devise de l'État nag moo di faiblesse restera à la loi maanaam mënuñu te duñu bàyyi nag ñeneen dal dee def nag booy xool nag réew mi loolee ko gën a animé nag ndax ñi fi nekk nag booba ak léegi defuñu loo xamante ni nit mun na see tegu tànk nag waaye booba ak léegi nag ñoo ngi fi des rek te duñu dem yéenekaay bi nag loolee moo war a def nag waaye ci jamono jooje moom Les Échos dikkaat ak kàddu yi nga xamante ni moo di giroo daal dina koo yëkkati si ji nga xamante ni moo di revikan si li nga xamante ni moo di ñaxtu yu bëri nee na nag mënuñoo bàyyi rek le secteur des transports ak état bi nga xamante ni noonu la mel ci jamono jooje état moom si boppam moo war a jël ay responsabilités fexe rek ba joyanti mbir mi ndax li ñu gis ni moom si jamono ji dalagut xel Walfadjri Quotidien gis ne leneen nag si wàllum présidentiel 2024 ne nag ab zizani dëgg nag moo am ci allié yi diggante AFP nag réew mi ak ñi nga xamante ni si moo di PS si jamono ji nag ñoom ñëpp nag ñoo féewaloo jaar ne le ku si des nag jaar ca des nag ci Sénégal xaw ma kañ la ñuy ànd rek watandoo gaal gi mu teeree fu neex ñoo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg